asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waa daara ji maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar bu baax te nuyu bi ci ak siyaar bi ci loxol suñu Mouhamadou Muxtaar mu jàlle ma ko ci waa daara ji ñëpp. maa ngi nuyu suñu Sadeex te di ko siyaar bu baax di nuyu suñu Mouhamad Daymaan di nuyu mboolem mbokk yi ci daara ji yëpp rek di nuyu suñu dan mii nga xam laa ko ci bunt bi muy laaj yi kay lii moom ci guddi ma gisee laa amoon yéene bu ma fexee tuuti àddu ji. maa ngi nuyu ñëpp daal xam naa boo bëggee lim dana xaw a gudd tuuti te li ñuy wax xamaguñ fu ñu yem. damaa bëggoon a andi ak leeral ci li kiy wax dafa yaatu lool ndax jamono yi ci ginnaaw jot naa ci ab audio wala vidéo boo xam ne kilifa ko di wax ci dëkk bi muy mel ne luy critiquer Cheikh Khalil ci li muy indi ci ay tawilaat uwila xilaafun qawlayni aqwaal taraddudun. maanaam xam naa li ñuy wax ne law sakatal jaahilu la araaxa wastaraaxa. ab jaahil bu noppi woon rek noppale jaahil bu noppee rek noppalu la waaje waxoon ne laa tax si ban annabil kutbi mislana sa tasiru falit dajaajati riisun lakinnaha la tatiru. laa tax si ban annabil kutbi mislana sa tasiru falit dajaajati riisun lakinnaha la tatiru. ne bul jàpp ne denc téere yu bari yër téere yu bari ci ngay mujje mel na noonu de déedéet. mais ganaar am na donc waaye du ko tax a naaw de bu bëggoon a naaw ne picc rek du sotti te am na donc yu ëpp donc picc sax. laa tax si man anna bil kutbi mislana sa tasiru fa li dajaajati riisun lakinnaha la tatiru. mbir dañ koy jàng jox ko xàqam yittewoo ko xam ko soog caa sañ a àddu. jamono yi ne jaamal dëkk bu naan Faas am na kilifa gu fa newoon ko xam ne daana ma jàngal arud ñoo Ibrahima Safi xafisahullah wa raha ma sama wax ne ma nee nañ ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu daana daa wax ne Xalil koo jàng diir bu yées bi ko borom taalif doo ko dégg te buñ ko laajee borom diir bi mu ko taalif mu toll ne daa wax ne 20 fukki at kon nag ki nga xam ne waxuma sax jàng ko diir bu yées 20 fukki at yooyu waaye da koo jàngut aslan ba bu ko jàngee jàng leerul ci boppam na mu ko war a jànge ba noppi bëgg cay wax mbaam bëgg cay indi ay critique day yërëmtalu lool. mag mu toll ne Xalil ngeen wali min awliyaa illah koo mun kasfu la kaana mujaabat da'wa ci ñi koy taxari bi ñu koy waxee xamoon lu bari yaatu woon gëstu sell lool ragal yàlla jub maandu lool def lu toll ni téeréem bii nga xam ne am na ko naan sax rahimallahu xalilan laqad jamaha mazhabahu fi awraq. yàlla na ko yàlla yërëm tënk na mësa mari bépp ci ay quelque kayit ay damina safaxaat. ku mel noonu ku ko kañul waroo koo jéem a critiquer wala nga di ko jéem a sikk wala nga di ko jéem a ayibal wala nga di ko xeebal lim def. ndax li liggéeyal diine de nit ki mën na dund at yu ëpp yim dund moom te du ko def. kon loolu li muy tekki rek mooy nit du sukkandiku ci xeram di wax ci diine rawatina ci mbindum mag. Abu Xayaan nee na amut daxiyan ilman wa laysa bi qaari'in kitaaban ala shaykhin bihi yasxilul xasnu atazhamu anna dihna yudixu mushkila bila mudixin kalla laqad kadaba dihnu wa inna alladi tabgihi duna muallimin ka muuqidi misbaaxin wa laysa lahu duhnu. ne yow mi woote xam-xam te jàngoo ko ci benn téere boo jàng ci ab sëriñ boo xam ne mën na laa yombalal lu jafe ndax dangaa jàpp ne xel képp mën naa firi yenn iskaal yi yenn lënt yi am ci mbirum fiq ndax xel képp doon ci lijjanti ko ne déedéet. mais na xamal ne xel day nar ci yu bari ci yu mel noonu mais li ngay sàkku nag muy tawdixul muskilaat leeral yenn lënt la ci fiq nga bëgg koo sàkku te jàngoo ko lu dul taqlid ay téere kese yaa ngi mel ne kuy jéem a taal lampe pétrole boo xam ne mees ga amul pétrole du sotti. wax nañu fa xallama yaslamu min tasxiifi muxallidu sofi wa min taxriifi. ki jël yitteem yëpp ràng ko ci téere yi di lii rek wëlbati ko rek sukkut ci kanamu benn borom xam-xam bu mag mu leeral ko firil ko kooku néew na muy mucc tasxiif ak taxriif. am na ko ne it ida rumta al uluma bi xayri shaykhin dalalta an siraati almustaqimi wa taltabisu al umuru alayka xata tasira adalla min tawma alxakimi.
mais boo sàkkoo xam-xam te sàkkoo ko ci téere yi képp rëppoo ci kanamu aalim bu mag cheikhin boo xam ne xaqiq la mu firil la nee na day mel ne da ngay réer lënt sànq ba gën a réer sax tawmal xakim dafa gis ñu bind ne xabbatu sawda shifaun min kulli daa ñu jàng ko xayatu sawda shifaun min kulli daa fekkoon ba mu gisee xadis ba xabbatu sawda shifaun min kulli daa yóbbu na ko te aalim boo xam ne mu xaqiq la dana ko wóor ne xabba waaye daa fekk ku bind jum bind xayatu sawda mu dem rey jaan ju ñuul lekk ko faatu kon demee ne xam-xam di si ko jëlee ci téere kese bu kutub kese du téere du xam-xam waaje ne woon na laysa bi ilmin maa xawal qimatru mal ilmu illa ma waxaaxu sadru xam-xam du mooy li ci diggante feggu yi waaye xam-xam ci biir dënn ba lay ne Sëriñ Tuubaa daana firi ci bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladina utul ilma moom sëñ boobu dégg ngeen ca joxar mu ne wa man taallama bila muallimin muhaqiqin fa innahu zo wahami wa man taallama bila muallimin muhaqiqin fa innahu zo wahami kon téere kenn du ko sukkandiku yër ko kese bëgg ci di wax waxuma nag nga di ko critiquer ngir loo ci yër kese loo ci dajal noonu képp loolu du noonu xam-xam kenn du ko defee comme noonu rawatina ku toll ne Xalil ak kim doon lim daj ci téereem bi nit ñëw rek toog rek daan lim wax nangam ak nangam loolu ëpp naa def loolu nag ma ñëw ci muxtasar li ñuy bëri di gën a Xalil ndox ma naan xilaaf ndox ma naan tarab ndox ma naan tawila ndox ma naan aqwaal dafay ixtisaar al ixtisaar bu ñu ko waxee mooy ijaazu lafzi maa istifaa il maana mooy daan xillatul alfaaz maa kasratil maani lu may ixtisaar mooy nga tënk baat yi gàtt lool téere bi tënku xoju lool te fekk boo ko bastoo tàllal ko muy maani idda maani mutaaddida maani kasira maani waasia muy maxnaa yu yaatu te bari kuy def ixtisaar nag dafa am lu mu laaj ixtisaar nag ñii critiqué Xalil tey ngir compliqué war nañ koo sant ndax bu ixtisaaroon kon ñoom fu ñu jëm ndax téere mi ixtisaaroon yu kawe la yu yaatu la yi ixtisaar dégg nga Sëriñ Tuubaa ci Masaalik bi muy leeral pour nga xam ne ixtisaar lu fi yàgg la donte ñoom ñoo ko jiitu sax waaye pour lu borom xam laa bëgg wax rek bi mu tuddee téere yi jitaal tasawuf da ngay dégg mu ne lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu haazal jiili ni seen téere yi day yaatu woon ak gudd tax na ba lu ëpp ci waa maas gi tey sori ko fa jitu zastihanatin bil wali nazman lasi nasharahul yadaali mais man nag ma ñëw fa seen dimbali ko yàlla way la imam Muhammadul Yadaali ad-Daymaani wesaroon te mooy xaatimatu tasawuf li jami xamaali salafi bi kaw nii xaatimatu tasawuf kon ulama yi yàgg nañoo dikk wala xam nañ miin nan fekk ab téere bu gudd nga tënk ko ci lu gàtt dégg nga te borom tax anwaar ba muy wax ci mustalahul xadis ba naan la nuzima fihi rajasul iraqi mushayyadul binaa'i wal maraqi lakinnaha taqasarat anhu lhimam wala hajzu xayra haashimin bihi alam fa asalu ilaha nazma muxtasar yunasibu lmaqama xaali min kadar min wartatil jahli bihi tafassi wa fi lmuhimmati lahu taxassi ne alxaafis Saynuddin al Iraqi waaye na alfiyatul Iraqi mi alfiyatul xadis alfiyatul asar di téere bu rëy te am maanaa boo am njëriñ waaye na gudd gi tax na ba yittee nit ñi gàtt tëlatuñ koo jàng nee na ñàkk gee jàng sax amatuñ ci kersa man nag ma dikkee waaye benn nafs moo xam muxtasar la munaasibun lil maqaam ñooy day dëppoo ak li xew kon ñoom dañoo déggoon seen jamono ba dafa xam nu nun xam ne war nañoo dégg diine waaye amun pëseef amun yitte ju kawe jur joo xam ne dana tax ñu jox xam-xam lam laaj yaa ngi téere bu gudd ñun Mauritanie fee téere Xalil bi muxtasar bi daa koy jàng lu ëpp juróomi at nga koy tëral jàng ko xel xalaatu ko ci ñenn ñi rawat na fii te juróomi at donc gàtt na ci moom ndax dégg ngeen nett ba nett léegi kon yooyu yëpp lu muy tekki mooy ñoom déggoon nañ seen jamono xam ne taqaasurul himam dana am yitte yu gàtt boobaa nag la jaadu mooy téere yu mag yi fekkoon ñu taalif ko yaatal ci madahib bi rawat na mazhab bi waruñ ko bàyyi mu dem ne haba an mansura déedéet dañ ci jéem a góoru def effort mooy ñu ixtisaar ko gàttal ko tënk ko ummahatul kutub bi ci mazhab Malik bokk na ci mu dawana bu sox noonu mu faatu 240 ak waadixa bu ibnu Habib 238 la faatu ak utubiya 255 la faatu mawaziya Muhammadu Mawaz 269 la faatu mabsut bu xaali Ismail 282 la faatu nawadir wa ziyaar bi ibnu Abi Saydin 386 la faatu yii téere yu mag la yu leeral mazhab Maalik te yaatu lool waaye yitte ëggatul ci jàng ko ulamaa ne gis seen yërmande ñu ixtisaar ko Ibnu Abi Saydin bokk na ñu njëkk ixtisaar Mudawwana mooy Ibnu Abi Saydin bokk na ñu njëkk ixtisaar Mudawwana waaye ixtisaar bi ci gën a fës gën cee siiw ñu bari sax ci moo Mudawwana mooy ixtisaaru Abu Saïd Baraadihi
ñu koy teel ak tahzib boobee nag daanaka xalil bi cosaanam ca booba lay dellu kon xalil dafa def ixtisaar kon yëllul masala bu ne mu topp aqwaal yi fi ñëpp leeral ko day tënkal ne la ak aqwaalun rek nga xam ne ay wax a ngi ci ñett ba ñeent ba lu ko ëpp wala mu ne xawlaan ngay masala bi kon ñaari wax a ci am bun laa taraddut nga xam bun laa tawilaan nga xam waaye nag jaanam wàcc na ba mu la leeralee lan la jublu ci taraddut ak aqwaal ak tawilaan boo ko bëggee xam yaa ko yóotu ji nag pour xam ko waaye ñàkk xam loolu wër ka tax nga gedde xalil déedéet Cheikh Sidi Mokhtar Kunti rahimahullah waxoon na day du am solo qabadtu ala diini bi nahji rasuli fa hada la amri xujjati wa dalili tamassaktu bil aslayni ayan wa sunnatan walam aku asgu fihima li azuli ala annani walhamdulillahi lam akun li atruka bayna annaasi nassa xalili fama huwa illa jaamihul madhhab alladi namaahu ila al aslayni kullu nabi bi boo jibu noonu la ko waxe woon ne ngëpp naa sama diine ngëpp bu dëgër te ngëbe ko ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daay tamaa ngi wàtt yàlla loolu mooy sama xujja sama preuve mooy sama tegtal daane ma jàpp na ci ñaari cosaan yi mooy alxuraan ak sunna te dégluuma ku ma cay yedd tamassaktu bil aslayni ayan wa sunnatan wa lam aku asxu fihima li azuli daane waaye ànd ak loolu xalaa ànd nii walhamdulillah lam akun li atruka bayna naasi nassa xalili sama diine la téye ko ci yoonu yonent bi def ko muy sama tegtal jàpp ci alxuraan ak sunna te faalimu ko ma cay yedd waaye ànd ak loolu nag waa juma bàyyee xalil gaa yi mukk dama koy jàng ala annani walhamdulillah lam akun li atruka bayna naasi nassa xalili lu tax mu ne fa ma huwa illa jaamihul madhhab allati namaahu ila al aslayni kullu nabili ne xalika du leen lu dul këyit yun tënk mësëb bu baax ja nga xamee ne mësëbam ba képp ko am xel te xam ko nee nga day dellu ci alxuraan ak sunna te mu mësëb Imam Malik kon loolu mooy muxtasar xalil kon téere boobu kenn waru cee am len loo ci xebat mbaamu loo cay gedd imam Sayd moom nga xam ne moom bokk di njëkk ixtisaar téere boobu di mu daw na xam naa bañ a gudd ci kii waaye damaa bëgg ne ma xam ne ixtisaar boobu rek ak fi mu jaar nga xam ne xalil njëkkewu ko Abu Tahir Baraadixi ñi naan Baraadixi dafa ixtisaar muxtasar imam Sayd boobu ñii ne mu daw wana la ixtisaar tudde ko at-tahzib moom moomu nag day mel ne ci ginnaam la ixtisaar yi gën a tasaaroo bañ egsi ci muxtasar ibnul xaajib 1646 moom am muxtasaram daf caa dajale juróom benn fukki junni ak juróom ci ay masala yoo xam ne daf koo segge tànne ko ci juróom benn fukki téere yoo xam ne ci téere yi mazhab bi ci la bokk tënk ko ci téere booba ginnaaw ba nag la war a xalil am wàcc waaye bi mu am nag xalil dafa mujj ñooñu daal di ixtisaar ab téereem bi mu ko ixtisaaree nag defe ko ci anam gu yéeme ndax nee na dañu ne 200,000 masala ñaar téeméeri junni ci ay masala mi ngi ci xalil muxtasar bi ñaar téeméeri junni ci ay masala téeméer junni bi bil mantuq la beneen téeméer bi mafhum xëy na duñu am sens leeral fi mantuq ga mafhum gi ñu kañ ko lool ci masala yooyu mu indi moom xalil léegi nag lii moo tax mu am wàccuwaay bi mu am ci doon njiit ci téereem bi yàlla defal ko ak xabul ulamaa ngi nangu ko di ko jàngale ak a jàng ak a sarxu bay wax nañ ne téere yi ëpp lu ci ulamaa yi liggéey ci la bokk ñii taxsiir ixtisaar ko beneen ñii sarxu ko ñii taqyiid ko ñii jëf ci jëf ju ne daal moom xalil moomu léegi nag ma wax ne ginnaaw moom xalil dafay ixtisaar jaanam wàcc na ci bu fekkee tënk na rawat na mu leeral la tënk bi da ngay dégg kenn naan wa qaddiman irfaana listilaahi li ajli naylil fawzi wan najaahi téere boo ci jëmee bala nga koo jéem a jàng ka lunjutu da ngaa war a jiital maarifatul istilaahaat mooy kitaab téere bi xamal ay waxinam mi ngi mel ne kay ñëw Masaalikul Jinaan tey naan sëñ bi lay naan xaala rek du wax ki wax kan la wala mu ne xultu du wax ji ba xam waxu bopp wala waxu lu mu tane ci waxu borom xam-xam ya fekk mu ne waxoon na ne wa haytuma zakartu xaala bi damir farajihun ila al ghazali shahir kon boo gisee baatu xaala gisuñ wax xaala rek nangam xaala rek wéy waxul ka wax ja yow ma bëgg a jàpp ne ak gàttañ lu la ci moom yow yaa gàttañ ñu dax boo jàngul ndorteel téere ba da nga gis ne xaala kat fu ko waxee imaamul Ghazali jublu bu ma nee xultu nag fay maxaane xawlihim naqal tam ko waxoon noonu la ko xalil defee xalil dem boo ne baatu uwi la wala tawilaan wala tawilaat xamal ne wuuteeg ña sarxu mu dawana siru déggin boobu uwi la ila ixtilaafi saarixiha fil fahmi ña ko sarxu ñoo ca wuute kon kay léegi nag yow yaa def effort boo gisee mu ne tawilaan nga ne kon xamal ne am na ñaar ci ñu sarxu mu dawana ñoo xam ne wuut nañ ci déggin nga dem na xool bu ne tawilaat nga dem xamal ne ko ay suraax ci sarxu mu dawana wuut nañ cay dégg nga dem xool kan la ca
mu ne bu ma indee baatu aqwaalun wala xawlayni xilaafun fi tashhir la maanaam xam nga da ngay dikk xool sax ne xalil waxam yu tàmbali faqad sa'alani jamaahatun abana allahu li wa lahum ma alima taqiq wa salakna bi anfa tariq muxtasaran mubayyinan lima bihi fatwa loolu waxoon ne mbooloo ñoo sàkku ci man yal na yàlla leeral leen te leeralal ma sóob ñu ci yoon bi am njëriñ mel ni benn muxtasar boo xam ne dafay leeral lima bihi fatwa du wax ju nekk lañ ko mën a defee kon moom teel naa wax ne téere bi lu mu ci nassal yaxsulu bihi fatwa léegi nag kon am maa détail gi naan diwa wax bee diw wax baa wala diwa tashhir le mooy diw ne lay gën yooyu lay gën fi loolu da koy bi ci tatwil doy gën ci baabu muxtasar jëmu ci mu tawwal léegi loolu moo tax mu tënke ko comme noonu léegi yow yaa waram sa góorgóorlu bopp nag am ummahatul kutubi bu Xalil waxee benn masala ne tawilaani nga dem xool ci suraax mu daway ñan ñaar ñoo ca wuute nga xool ba ma ci gën a dëgër te ñaar yëpp sax boo ci jàpp ñaari xaaliban fu ñu tawilaani ñaari boo jàpp bu dëgër lay doon ndax léegi bu soxla tadaif dana ko junj ci law ci law loolu ko moo tax daanaka Xalil daal jaanam wàcc na ku ko santu kañoo ko te xam ne muy def waroo koo jéem a lëntal mukk leer gum leer mbir nag moo waral xilaaf googu mu am wax ci lim ci wax wa haythuma qultu xilaafun fa dalika li ixtilaafin fi tashhir maanaam mooy ulama yooyu ñoo wuute ci wax yooyu ban moo ci gën a siiw bu ma nee ndax nangam la ndax nangam xilaafun mooy ñaar yi ulama yi dañoo wut ban moo ci gën a siiw waaye bu ci nekk mashhuur la Seydou nee na bii mashhuur Amru nee na bii mashhuur man xilaaf laa wax rek du ma bu bëggee détaillé da koy génn ci muxtasar bu ci mu tawal kon loolu du lu lënd ci ku jàng Xalil te xam ko ku jàng Xalil te xam ko da nga koy kañ naw ko ngir xam ne dafa laa noppal ci loo waroon a gëstu ci ay yu bari mu defal la ko mu yomb lool wax ji ne dama koy dégg ba taay nit ñi di ko wax naan Xalil nangam ngay dégg ñu toog ñoom ñoo xam demee dañu leen convaincre wax ngir ñàkk ko gëstu ak ñàkk koo xam loolu erreur bu mag la ku ko jàng te xam ko jaar ci njëlbeen gi rek egsi fañ ci war a egsi da nga xam ne li mu wax lu leer naa ñi la boo demee ci lawaamihu durar fi hadki asraaril muxtasar bi mu tënkee wax yi dafa laa andil ne la xaasilu kalaamil musannif annahu in ittalaha ala xilaafin fi masala wa ittalaha ala tashhiri qawlin waahidin iqtasara alayhi nee na li Xalil wax mooy day mel ne saa yu duggee ci benn masal di ci détaillé bu ca xamee benn wax boo xam ne moom dong mooy mashhuur booba rek lay indi suñ ci indi benn ndax moo ne mubayyinan lima bihi fatwa te al fatwa laa yakunu illaa bil mashhuur wa bil xabi kon bu duggee ci benn masal di ci détaillé gis te benn wax bu ne mashhuur la cay mashhuur képp lay indi léeg-léeg beneen wax ba nga xam moo jàkkaarloo mashhuur ba doon daif Xalil mën na ko junj waaye boo da koy junj ci baatu law mu ne walaw kata da nga tey dégg ne wax ba mu njëkkee ni mooy mashhuur kuy fatwa ci mazhab bi loolu nga war a tënku waaye law ga wax ba muy junj mooy waroo jësi ko comme walaw turixa googu ma waxoon kon day mel ne saa yoo xamee ne indi la benn wax wala gis benn wax ci masal te muy mashhuur wax booba ci lay sukkandiku bu dee ñaari wax nag benn ba di mashhuur ba ca des daif bay mashhuur lay sukkandiku indi ko daif ba léeg-léeg mu junj ko ci law kon yow mi xam ci ay lawam xam ay istilaahatam da nga yéene bu nee law da nga xam law gi ban max na koy jañ kon kay daf laa léeralut waaye lam la wax bu fekkee jàngoon nga lam njëkk a wax ci njëlbeenu téere ba da nga xam law gi lam ci jublu da nga xam mashhuur bi lam ci jublu bu fekkee nag masala bi dafa am ñaari mashhuur comme tey masala bii kat wuute nañ ci borom xam-xam bii kat nee na lii la borom xam-xam bee nee na lee la léegi ku mel ne Ibnu Abi Zayd dikk ne wax bii moo gën a nekk mashhuur maanaam moo gën a dëgër ku mel ne Laxmi dikk ne wax bi moo gën a nekk mashhuur Xalil du la détaillé danaan la rek xawlaani ñaari wax a ci am ngay kon xawlaan ñaari wax du caagee daf laa wax rek ne la ñaari wax baax na wala baaxul moo ci am déedéet ñaari wax tam lu mu jublu mooy ñaari wax yëpp bu ci ne baax na waaye am na ko ne bii mashhuur am ko ne bee mashhuur comme boo jàpp baax na loolu la xawlaan gi junj waaye jubluwul ni nga dégg baatu xawlaan ci ne ñaari wax la rek yow jubluwul loolu bu fekkee nag masala bi dafa ñëw Xalil déggu ci benn mashhuur wala yu mel noonu mu itlaax rek itlaax loo xam ne dana wane daal ne moom xamu ko xëy na gisu ko ne moom gisu ko maanaam dajeegut ak ba nga xamee ne moo cay ino dégg sax mu ne bu dee taraddud li adami ta ala arjahiyatin mansuusa léeg-léeg mu dikkee noo xam ne dama lay joyal rek nga dem gëstu ji waaye man xawma ci lu ma mën a tarjeex xawma ci lu ma mën a dëgëral kon kooku jaanam wàcc na yow mi jàngul njëlbeenu téeréem nag wala bëggoo critiquer ci la wax kooku yow yaa may lënt boobaa wala taala axna bi sawaab